gis nga as-siraatul mustaqim boo ko miinee nanga koy firee du dëppoo ak la mu nekk. waaye as-siraatul mustaqim mooy lépp jaam, ndax jaam bu jàddee dugg pax. waaw ñu di ko firee firi cosaan, yoon wu jub. suñu mbokk chrétien yi di ko firee al manhaju ruuxi, ngir mi ruux di topp ba sowe. waaw bu ko defee ñi ci des nag lenn philosophe walla inventeuru internet yi ñoom ñoo ko tuddee itinéraire balisé. nga gis ni dañu objectiver la subjectivité. C'est une nécessité qui s'impose. Parce que subjectivité kese doo dem, objectivité kese doo dem, kon foog nga objectiver subjectivité, subjectiver objectivité. waaw